Mobili nee na ñi làqu si ginnaaw coow lii xam naa ko seen bëgg-bëgg du lenn lu tëj sa TV tànkam moo tali ñu seen ak yéene duñu nelaw wala bu ñu deewee duñu tàlli waaye yéen a ngi jàkkaarloo ku dal laa la wax yéen a ngi jàkkaarloo ku teey yéen a ngi jàkkaarloo ku ragalul dara Maimouna Ndour Faye nee na ba pare ngeen ba antan ngeen ko ndax yéen a ngi jàkkaarloo ku pare ci bépp boor du yéen a joxe rendez-vous le 6 waaw kon ba le 6 Maimouna Ndour Faye nee na doo leen fi jële fëy laa la wax doo leen fi jëlee dara fi ragalamu fi Mansour Faye ci l'Observateur ne ko wax nga dëgg Faye Biram Benda Waagaan dama ne fii ragalamu fi je n'ai peur de rien seet leen xool leen yéeg leen wàcc leen liñ bat leen dama ne bu leen bàyyi fenn ma ragaluma loolu cela me laisse indifférent déedéet Faye ragaloo li ragal du ko wax Mansour Faye nee na Ousmane Sonko wax président Diomaye dañuy nax askan wi waaye nañu xam ne celluk askan wi du ay nelaw te seen ak bëreet xajul si ñoom yàggatul xaayaan ku dégg séeréer Faye Biram Benda Waagaan ñii yàgg ci baa jaaxle ba tey te kenn joxagu leen seen wàll ci nguur gi yootul Walf Quotidien nee na gaañaa ngay xaar ba léegi de Déthié Fall ma nga ca baa jaaxle Malick Gakou ma nga sa baa jaaxle Boubacar Camara ma nga ca baa jaaxle ñetti doomi pendanaar yi ñu ngay toog di xaar seen wàll ci nguur gi ba tey di fratali xëddeen ñamaguñu de waa coalition ñun ñamaguñu ñu ngay toog di xaar poste rek la ñu bëgg Walf Quotidien mooy wax de Walf Quotidien ne baadu kon poste yi ñu def appel à candidature baadu jugee Jomaay googee la ñuy xaar biyee boo ñu xam ne fi dara des su fi de benn poste des su fi daanaka daal amatul dara lu ñu appel à candidature ndax poste yëpp waa Pastef jël nañu ko ma jël direct news fekk fa Samuel Ahmed Sarr waaw mooy sampaaw laaj de yéene kaay bi nee na waa dama ne ani lan la Samuel Sarr di def si kaso bi ba léegi ca kaso ba novembre 2024 ba suñuy jonn yàlla tey jii moom Samuel Ahmed Sarr ma nga ca kaso ba direct news mooy laajte nee na ani lan moo ko fa téye ba léegi nii nga téye jàpp ba tey te bàyyiwul 2 minutes pour lire l'essentiel nee na mooy suñu xalif général kullu murid tey la gën a jaajëfal laa la wax tey la gën a jàpp suñu mbokki Baay Faal yi nee na leen am ngeen sama ngërëm am ngeen sama ñaan bég naa ci yéen ci liggéey bi nga xam ne maa leen ko santoon ndigal li matal ngeen ko sëkk xalif bi nee na bu leen changé benn yoon ndigal ngaa gi fa ba tey te ndigal jëfee kon doxal leen enquête yéene kaay nii ña doon doxal te tey ñu ne mukk na dakk ci circulation bi moo di ASP yi su dee waa police de retiré nañu leen ci circulation bi waa gendarmerie ba tey ñu ngay